sama bopp man waaye jeex na sax xam ne nit naa la nga doon jiwee demal ñoom sa yaakaar maa ngi sa xaw ba ay jërëjëf dina la biri ne 19 000 francs dong nga ci am nag li ngeen soxla jàppale li soxla waay li aj ba sonn 1000 francs ab 1000 francs sama bés bi il faut me sinap guys yow am ma yang seli bis boo ko joxee kanam donc ma koy dal saa di job la de ki dama ne téléphone bu baax bu la yor de saa est-ce que duma dem jëm ko ko amul loole billaay yow mii gone gi la doom yaa ñàkk jom ba ma xamoon ne nii ngay mel ba nga juddoo sa hôpital laa lay rek amoo benn jom dangaa ñàkk jom torop dangaa mën a géej dem xëy nga liggéey fii moom faw fii job fii faw ma jox ma ko lu seen fay lan la yow bàyyi kii xam naa ko bàyyi ko saa wa nekk mu bàyyi yi dafa am benn njariñ xam naa ko bàyyi ko naa ko moom bàyyi ko na ko bàyyi fu mu tee xam naa booy booy yow saa naka moo dugal si li yow xam nga rek ñoo ko liggéey rek dëkk mi tey kaay fi yow am sa téléphone ay ma grand merci waay kon nii rek lañ ci nekkee force nga comprendre xam ne situation demee na quoi ndax boo xoolee dëkk bi lépp la te booy boo leen jàngee te xam ne li ñu def ñëw nekkul seen habitude quoi mais nag yàlla dogal dëkk bi métti te amul li ñu def moo tax ñu taxaw ñu jiba kar yi seen téléphone daal da ngeen comprendre daal mais daal li ma lay conseil mooy ba léegi boo tax daa nga xam ne doxee moom te téléphone bi dugga jim kaa garder bañ a mooy loolu daal doxum de da nga xam ne war a doxee yi loolu daal waaw baax na ci façon sax fii duma fi jaarat so yow la moo dugal si rek booy xam nga ne ñàkkub liggéey rek billaahi dëkk xaw naa ray yow billaahi dëkk moo dëgër quoi moo xam nga loolu rek boo defee si doo def waaye liggéey bëri na fi nag mais day dëkk si kër di la xas ak yooyu rek instant bi doo am loolu liggéey bëri na fi waaw comme la yaa ngi mën nga wut sa bureet di dawal si bureet moom di yàpp wala wut saret comme man mi yooyu moom saa jëmut kër de maa ni saret laa yor dama yàpp ay birig yooyu di yóbbu saa yi loolu bokkut waay dox na de saret waaw te nga ñëw si ma nekk rek ñu ànd moo gën déet li nga nekk moom doxul moom say moom loolu yaa mën a lii moom doxul déet lii doxul sa waay waaw baax naa si jéem a xalaat jéem see xalaat yi doxul de kii doo dem ray la yow waaw daanaka rayoon na boo nangoo salaamaaleykum waaleykum salaam yaa ma rek sama yaay moom mooy yónni nga ne dafa la nga amaloon wax nga dëgg de ma nga fàtte woon de xaaral aada ba xam Adama la yóbbu foofu tey jii yaakaar naa fii dara nekk fi xanaa la nga xaar bambu ñëw rek nga xam waaye Adama yi nii rek ñëw ma dara te suba toog rek mu def na yow dara Adama ñëw ma dara ba ko sa naw lay ñu de am jom de ku gi fi ñu dara waxee mu toog ne mbaam peut être mbaam ne Adama day xam na àdduna du lii de waaw toog xaar ba mu ñu baxaw mu indaale mu tey waaw Anta. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi toog. waaw ba mu wàcc. allo. waaw yaa ngi toog. waaw. aywa. tey bi ñoom si néew bi taxale. maa ngi doog wàcc ngay laaj rek. wàcc moo sax xaalis doo aram ñu toog. Adama wax naa lu soo wax naa mu ngi dara mu ko mu jëmul dara toog rek yoo xam ne ko ngi dama pare moo ko mën a wóolu ko daal. loolu moom ba ñu ma doon xam rek. jàppal ci lii rek. moo fi ne de. Adama fii comme bii laa ko doon. loolu moom. naa baatal ba am. saa waay doon am jox la ko toog rek. 100 francs si. exactement saa waay rek li ci woon naa ko dem ci moom. ndax dara toog rek dama pare. lii day am jom de xool leen seen ndaw lay
ñu xëyee wut dara waaye mu wax nga toogal ñu ci course gi rek baax na am nii la boo bëggee teg da ngay jëm dara kon si la def ma def jëm kaa def waaye li xam ne moom toog wax nga toog si jaada ñëpp suñu course yaakaar ngeen ñëw yi woyu de am jom tuuti dëkk waa dëgg la ay jéem yi saa yi gën a nga jéem li am mu la liggéey sama ñaar boobu nga xam ne am ci jom ñii ñëpp ñàkk jom yàlla baax na kon soxna bu yaay nga dox ko dina ko ma jàpp si xam naa peut être di ko naat dox ñu ko def waaye sama yaay la moom dëgg la yéen ñàkk ngeen jom de normal ko démb di ma jox lii lan laa xëy doyee bi ma xam naa su ma ko joxee dina waxati moom am na fi di kii sama moom di ma xas yaa ñàkk ko jom aadama yéen suñu xamoon léegi rek ku lay tukki ngeen jëlee benn yoon amul benn njëriñ tey jii moom dëkk bi dëgër na de tey ab yor sa sare mënoo gis ku la wax yabal ma li man mii moom saa yi lii da ngay dem kër ga maire di la bëgg a raye wax nag foofu ma wut leneen moom Ibrahima la yow loolu muy def noonu loolu laa moo gën a dox de lii moom yor sa sare di wër rek foofu ma dem ànd ak Ibrahima loolu di sare doxut war naa woo Ibrahima loolu allo waaw Ibrahima waaw fekk ma seen bunt ga rek boo génnee maa ngi foofu toog waaw gaawal comme ñu daa mel ni doxut dem liggéey moom mooy loolu parfois mu dox parfois mu dox moom dañuy jàpp rek yàlla baax na nañ jéem a jël gaal gi nag nañ jéem a jël dem liggéey moom xaw ma ko de booy wax nga ñett fan ba mel de gaal nañ jël gaal gi rek dem booy yow xëy yow loolu sax nga xamoon sama sil dee woon booy barsaak rek am nañu àgg di waaw am nañu àgg de moom affaire de moom waaye yàlla baax na naa si jëm xalaat baax comme amuñu liggéey kay dañuy toog fii di xool maire yi di la xasa yooyu nañ dem rek waaw loolu la de moom liggéey dafa métti loolu nañ dem de xalaat si de naa si xalaat nañ dem de naa si xalaat kon incha allah waaw baax na man maa ngi dugg laal caa ñëwaat waaw baax na waaye Ibrahima lan moo xew. waaw yaay may ma tudd maa ngi lan moo xew lan moo xew. su ma dikkee lépp naa la expliqué may ma ñëw may ma ko ñëw naa kay waaye Ibrahima yow lan moo xew tiital nga ma fii yëpp ni te xaw ma li ngay daw jàmm la wala du jàmm lan moo xew. waaw yaay gis nga de sànq nii daal bi may diglu rajo la dégg étape di wax naan daa bëgg jël ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey. yan ndaw la noonu. kon ndaw yi nga xam ne yu mel na man nga xam ne jàng nañ ba am seen diplôme ba pare bëgg a liggéey am capacité liggéey te ba tey amuñu liggéey. alhamdulilah Ibrahima loolu moom dama ko yàggal moom damay dugg jox la sa kayit léegi nga dem bu subaa nga jéem a dem déposé ji ba xam dinañ la jël wala déet. waaw loolu laa la bëggoon laaj sama kayit. waaw léegi daal tey ma kaa bëgg nga xam ne bu subaa su ma xëyee rek mën ko jël teel a dem déposé. waaw baax na xaaral ma ñëw. waaw li ngay ay doon yoo xam ne dégg dama doon déglu dafa dégg si nga ne maanaam dañuy jël ay ndaw yoo xam ne dañoo bëgg a liggéey dañoo liggéey
léegi après si laa déglu xibaar bi après si laa ko waxaat nag bu subaa comme ñu jéem a def waaw ñu mën a jëlee bi waaw ñu mën a yéene daal. da ngeen doon jàng. waaw ngeen jàng ba pare am ay diplôme après amu leen liggéey daal. maanaam daal li ñuy wax daal semence daal moo leen dal dafa mel ni semence. waaw moom moo leen dal léegi depuis quand yéen ngeen amoon bac am seen diplôme yooyu noonu. waaw man de moom kii nag moom la ñu xamoon. ah kii moo la njëkk am bac. waaw mais après ci laa am ay peut-être 2019. ah ay 2019. ay saa yéen kon seen kii bi yàgg na de. waaw yàgg na trop. waaw kon balaa maa continuer si wax ji da ngeen may kii nii jox ma seen diplôme seen CV yi ma xool léegi ma xool ba xam léegi yéen seen mbir nu mu fa tëddee. waaw yéen ñaar mais yéen a bokkoon kii de école bi nga doon jàngee. waaw yow ko école dama bokkoon. yéen a bokkoon waaw feeñ na kay benn école ngeen mais dafa am koo xamante ni yaakaar naa moo xaw a supérieur morom ki. waaw loolu da see am. yaakaar naa ko si mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Tall moom moo xaw a supérieur Ibrahima moo ko supérieur léegi kon yéen ñaar seen liggéey kon faaw moo kii nii de faaw am kenn koo xamante ni moom mooy gën a gratifier nit ki parce que affaire bi bu ñu sukkandikoo si diplôme rek dañuy xam ne kon Ahmadou Bamba Tall moom moo la gën a kii moom moo la gën a gratifier daal léegi nag lii nag ñun dañ koo def defuñ ko nag pour dara waaye dañ ko def rek pour nag li nga xamante ni moom moo nekk semence bi nga xamante ni sénégalais ñu ngi koy dund moom leen bëgg ñun mu dindee ko fi léegi loolu moo tax nag ñun nag ñi obligé ñun waa état bi defar suñu entreprise pour nga xamante ni ndaw yi nga xamante ni dañoo nekk si réew mi jàng am ay diplôme te léegi amuñ fenn foo xamante ni dañ koy liggéeyee léegi nag ñu obligé nañ defar entreprise ngir ñoom pour que ne lañ jàngoo ñii mën koo tere si biir Sénégal bañ koo dem feneen du ko jëggaani parce que yéen da ngeen a toog souffrance ba sonn amu leen lu ngeen def ba nga xam ne trop tard na léegi ngeen soog a ñëw waaye ñun nag dañ koo def nag pour dimbale askan wi loolu moo tax nag mënuñoo ñëw nag loo lu diiram bi yàgg-yàgg mënuñoo ñëw di la kii nii di la dàq dañ lay jël taf la def la ni seen bopp après jéem leen a wutal liggéey jéem leen a encadré ba nga xamante ngeen mën a dimbali seen famille nga xamante ni souffrance daal dina jeex si réew mi loolu nag moo doon suñu taxawaay ñun waaye léegi nag xam naa ne affaire bi dina xaw a compliqué te man sax fan yi maa ngi soxla woon ay candidat yoo xamante ne soxla parce que secrétaire dama amoon problème boobu ak adjoint bi léegi nag damay jël Ahmadou Bamba Tall jëm ko def secrétaire léegi Ibrahima Lo ma jëm ko def adjoint waaw léegi nga xamante ni bu boobaa dañ ma xaw a jege après moom mën leen a éduquer ak samay naataango yi ñi jéem leen a jàppale si li nga xamante ni moom mooy semence bi nga xamante ni jógee ngeen so parce que boo si nekkee du nekk mën nga koo def si biir semence dañ siy gis genre bu siy dem di agressé dañ ciy gis ku si jël àllu jàmm dañ siy gis koo xamante ci liggéey bu xew boo xamante ni si mel ne jaay café mbala ay buret genre mel noonu yëpp day wàcc seen kaw ngir semence léegi nag moo tax nag ñi defaroon ko pour dindi semence bi si Sénégal léegi nag xanaa ne du ma ko mën a signé document yi léegi parce que il fallait que ma xool CV bu baax toog moom dans 2 jours ma xool ko après nag ñu xam fan ngeen féetee xam seen poste carrément waaye nag dañoo amoon besoin pour am ay secrétaire loolu moo tax nag mënuñ leen a gàntal danañu jël pour def out secrétaire ak adjoint léegi comme ça ne affaire bi du compliqué léegi dañ lañuy bàyyi rek léegi ngeen jéem a dem ngeen jéem a toog ngeen patienté léegi ngeen xam ne nag liggéey bi nag moom dafa am ay règlement liggéeyu état la ngeen respecté heure yi respecté lépp même bu ngeen gisee tamit koo xamante nii ñu ngi dund comme ça souffrance bi ngeen doon dund te nga xamante nii aajo woon a dimbale léegi faaw ñun ñu kii ñu dimbale ko léegi nag fu ñu ko mën a jaare mooy genre mel ni ngeen parce que am ngeen ñu ngeen doon nekkat léegi ñooñu doo xamante dañoo nekk affaire bi nga xamante moom mooy nekk souffrance bu métti bi nga xamante ni dañ ko nekk muy semence beeg yooyu noonu nga xamante dañ see nekk ñoom di ko dund léegi nag yéen bu ngeen si gisee koo xamante dafa mel noonu léegi da ngeen bu ngeen ñu mënee contacter mbala ngeen mën ñu ko lii nii àggale si ñoom ngeen àggale ko parce que bu ñëwee ñun dañ see am intérêt parce que ñun donc loolu moo ñu fi tax a tegi loolu moo ñu fi tax a tegi léegi nag lu ñu def dara loolu sant remercier xam naa ne affaire bi dina xawalee parce que bu ñu leen xasee ba jël nangu leen seen diplôme yi bu waa danañuy jox financement pour bu ngeen déparé parce que affaire dafa métti dañuy yëkkati dara teg ko seen loxo pour ngeen mën di ñëw transport beeg yooyu noonu ngeen mën di seet léegi xam naa foofu dañuy di ba beneen yoon waaw jërëjëf merci waaw merci waay merci maa ngi lay doon daal mais nekk si jàmm alhamdulilah
ay man su ma dundoon ba Ibrahima génn si situation yi mu nekk billaahi dinaa sant yàlla ah la muy déposé yàlla na ko am rek bu dee bu ma ko ñaanalee rek dana ko dal billaahi yàlla na ko yàlla taxaw rek yàlla baax na maa ba ñëw woon day siise sax yaa ngi toog. waaw Ibrahima maa ngi toog. yaa ngi si jàmm. ñëw nga. ñëw na kay. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm baax kay. alhamdulilah. rek la. mun nga waay. waaw dem naa ba ñëw de. waaw. mujj nañ ma fal nañ ma de. maa sama benn xarit daal ñoo àndoon. léegi man fal nañ ma adjoint secrétaire. waaw luy secrétaire sax moom. maanaam maam kiñ fal kii bu fi nekkut man maa koy wut. alhamdulilah Ibrahima. loolu de wax dëgg yàlla moom laa doon ñaanal ndax yàlla sax ñu génn si situation bi ñu nekk. ndax umpale woon ne kër gi. gis nga ni ma fiy dundee. toujours ñu ngi fi nekk naan doomam amul liggéey. def na nii def na naa. loolu lépp rek. ngir bëggoon rek nga am jom dem liggéey. tey mi ngi nii yàlla indi na xéewal. en tout cas daal dama lay ñaanal rek. boo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu rek. waaw loolu lépp yàggutul day jeex rek. waaw incha allah. situation moom dana changé. waaw yàlla baax na yow daal del wax amiin rek incha allah. waaw baax na. yaa maa ngi lay dépasse maa ngi lay yow quoi boobu. waaw bu dee waaye alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax lii kat dañuy wax naan maanaam loo xër doo ko fekk nit wut a yàkkamti def ndànk ndax amaana fekkoon ànd naa ba ma daal aw ci gaal gi lii lépp du ma ko am mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax xam nga naan yàlla moom duñ seetaan moom alhamdulilah.